وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وكل من حدا من أوجاره فناجيه في الأوجاره إن الذين سارعوا لخدمة فلا هم يروا الجنة. ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku jullit yi ak mbokki taalibe yi di nuyu spectateur yi seetaan ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne tey ji wax dëgg yàlla ñu ngi am kontaante ak mbégte ci safaru Kër Mbaye Fall garage Clando fii ci terre bi muy safar boo xamante ni wax dëgg yàlla ay ndaw ñoo ko taxawal ndax boo xoolee garage Clando bi ñu fi nekk ñëpp ay ndaw lañ ku fi am 40 ans defe naa ne ci lay yem wala bëriwu fi kon buñ mënoon a taxawal lu mel nii te mënoon a woote soirée wala ñu woote leneen waaye seen xel yëpp dem ci Serigne Touba dem ci Khadim Rasoul ñu am yéene taxawal bi fu mel nii loolu ak cant la ñuy cant nag ñi nga xamante ne bii ñooy suñu dirigeant yi nga xam ne ñoo jiite garage bi wax dëgg yàlla ndax seetaanuñu benn yoon boobu ba léegi seen loxo mu ngi ci biir di jàppandoo ñun dóorandoo lépp lu ñuy def ñu ngi ci biir dugal seen loxo membre yi fi nekk tamit wax dëgg yàlla ñuy am kontaante ci ñoom soxna yaa ngi nii toog ñoom boobu ba léegi tamit ñu ngi ci liggéey bi xam nga di def seen luñ mën seen kéemtalaay kàttan dañ leen di ñaanal rek Serigne Touba yokk seen i xéewal ñun tamit ñu yàgg fi yàgg koo mën a taxawe ci barke Borom Touba sama ndajoor nag maa ngi toog ak sama jëwrin sama mag di sama waay di Thierno Ibra Faty ndaamal daaru nga xam ne bis bi wax dëgg yàlla maanaam bu egsee fii nii ñoom seen loxo mu ngi ci biir ndax ñoom ñooy suñuy mag ñoo ñu jiitu te fa kastamul ñoo ñuy wan yoon buñ ñemee ñoom ñoo tax ñu ñemee ndax olof nee na ku ñemee dañ laa dee kon Birahim kàddu bi dañ la koy delloo rek nga wax sa xalaat ci bis bi ak noo gisee bis bi daal macha allah. waaw Ibrahima a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni bismillahi rahmaani rahiim huwa allahu allazi laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi was shahaadati huwa rahmaani rahiim هو الله الذي لا إله إلا هو المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يصفون هو الله حاله بارئ مصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا لطيف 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 وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لصالحين من الخيرات يا الله واسلكنا نهج رشد واكفنا سرلا وهب لنا جن وشيطان يا الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Ibrahima ñoo ngi lay dolloo nuyoo te di la ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu xalifa général Serigne Mountakha Mbacké Bassir di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ak mboolem bépp xalifa bu nekk ci biir réew mi fépp ab jullit nekk ci àdduna ñoo ngi lay ñaan wér nit tawfeex ak taysiir su ko defee Ibrahima ñu mën a dugg ci liggéey bi. Aja Thierno yow noo gisee bis bi daal maanaam ak biñ ko dalee taxawal ba léegi nan yokkute gi gis nga ko wala noo gisee ak gaay yi seen kii daal nga waxtaan ak gaay yi xool ni nga xam ne noonu nga ko gisee daal ci bis bi tey jii nii. waaw comme ni nga ko waxee garage bi dafa nekk mbooloo moo xamante ni day mbooloom ndaw te bu ñuy wax ndaw nag ndaw dafa amee solo ci ñaari côté bu nee liggéey ndaw bu nee jaamu yàlla ndaw ndax yàlla suñu borom ci boppam jaamu yàlla ak ndaw wax na ne moo ko gënal jaamu yàlla ak mag ndax boo nekkee ndaw àdduna da lay soxla lépp da lay soxla kon boo bàyyee sa lépp am bis boo xam ne da nga koo jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te jagleel bis Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jagleel bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jagleel ko subhanahu wa taala ndax subhanahu wa taala bi ñu sàkkee wàccee ci kaw suuf dafa bëgg ñu koy fàttaliku yàlla moom moo waral yàlla wàccee ñu julli juróom ndax julli juróom dañ koy répété bis bu ne kon mun amee bis boo xam ne dañ koy fàttaliku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jàmbaar ja bu nekk lu dul bisab sant gi nag leen rek la bu ne safar moom sa xel dafa war a dem ci Serigne Touba ndax Serigne Touba ba mu naan safar Serigne Touba ba mu naan safar du woon bànneex ba mu naan safar du woon nooflaay ba mu naan safar nekkuloon ak mbokkam ba mu naan safar nekkuloon ci lu ko neex dafa neen ci ay xat-xat ay jafe-jafe yu tat yaa
yaa ngi dégg ndax sëñ Moussa Ka mi ngi wax ne xar ci yoma zaptu saabini azar li xidmatil muxtaari fii sahri safar taarix ba mooy junneen ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bi lee wóor daan ne su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ndax ku réere mbir day laaj ka xam la mu xamul laaj leen mbiram ki leen xamal lu kenn xamul ki ñu xamal lu kenn xamul nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon waa garage bu ñu taxawalee bis bi amuñu lu dul sant leen gërëm leen comme ni nga ko waxee commencement bi bis bi nag day bis boo xamante ni ñun ñu fa daje ñëpp dañoo mànkoo doon benn ndax garage bi amul tiijaan amul xaadir amul murit amul laayeen moom am na sax ñoom duñ ay jullit yaa ngi dégg te dugal nañ ci seen ñaq ñu ngi ciy yëngu kon maanaam bis bi duñ def lu dul sant ci yàlla rek jul ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ci Amadou Bamba njukkal di ñaan ñëpp nekk ci jàmm ndax ay jullit bu nekkee dañu war a yéenante jàmm bu ñu yéenante jàmm ci la lépp di mën a sottee jàmm ci la lépp di mën a sottee li Serigne Touba daan wax rek naan lu dul jàmm ko gën ndax doomu aadama lépp lu muy def dafa fekk mu mën a am jàmm kon nañ nekk ci jàmm yaa ngi dégg nañ jàppalante nañ dimbalante xam ne ñëpp benn lañ ay doomu aadama lan yàlla moo ñu sàkk boole ñu ba muy sàkkee boole ñu nag yow yaa ngi juddoo Mbuur man maa ngi juddoo Bawol keneen mu ngi juddoo Dakar keneen mu ngi juddoo feneen kon bu ñu fi yàlla boolee am na lu tax kon nañu gën a jàppante gën a soppante gën a dimbalante ku ci nekk loo man ci lu baax nga dimbale ko sa morom te yàlla rek tax bis bi nag comme ni nga ko waxee xëy na du ñàkk am na ñooñ moom il faut ñu citer leen tey boo xoolee dañ fay nekk suñu ay mbokk taalibe Cheikh tey ku mel ni Khalifa Malick ku mel ni Yaya Sané su ma limee ñaar ñooñu rek mel na ni dum nañ ñëpp gis nañ yitte jiñ ci def depuis daaw bi safar gi passé ba léegi ci lañ commencé ne safarkat dañ koy engagé dañu jëm déwén kon ñooñu amuñu wax dëgg yàlla amuñu seen fay dañu bàyyi yàlla rek ak Cheikh Amadou Bamba Khadim ñoom am na fay mu fayal ñu leen jërëjëf Ibrahima. waaw ba tey Thierno Ibra Faty ndax dañ ne ku làmb mag defe naa ni daj ku làmbul mag làmb boppam daj defe naa ni ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay xooy toog te yaakaar naa ni suñuy magu taalibe génn defe naa ni kon am ngeen loolu xam ngeen ci yoon wi xëy na lu ñu xamul ñu bëggoon nga laabiri sa gaay yi mooy màggal gi liy sabab bi ak li waral màggal ak nit ñi nan lañ war a màggali jee tamit loolu daa bokk si wàccaayu màggal ndax safar gi neex na loolu waaye des fois folklore bi la nit ñi di topp ak yooyu noonu daal léegi ñu xam lan mooy dëgg-dëgg njëriñu màggal gi li waral màggal gi ak bu ñuy dem nan lañ war a comportement pour dem Touba. jërëjëf Ibrahima laaj nga laaj bu am solo surtout fii jamono toll ndax fi jamono toll tey du ma wax ne ñëpp xamuñu waaye nag am na ñu xamuñu te ñi xamul ñu xam dañu am responsabilité pour xamal leen xam nga Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Cheikh Abdoulaye Mbacké jàmbaar ja dafa waxoon ne ba mu nekkee ca Mayomba di ñaan amul kenn ku nekkan ci ginnaawam naan amin kon kooku bu wootee bis ba daa am nuñ ca war a taxawee daa am nuñ ca war a demee daa am nuñ ca war a nekkee ndax tey bu dee tey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim dafa woote màggal ñëpp bàbbeeku wuti Touba li ci njëkk mooy da ngaa war a wormaal dëkk ba ci boppam muy Touba ba wormaalee dëkk ba ci boppam muy Touba nga wormaal Cheikh Ahmadou Bamba may borom dëkk ba ba wormaalee Cheikh Ahmadou Bamba may borom dëkk ba nga daal di wormaal nag liggéey yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba mi borom dëkk ba diggéey na ko fa te ñëpp war cee tënku liggéey mooy la ca jiitu mooy jàng alxuraan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàng xasida yi ba ca tege nag mooy loo man ci bernde nga def ko waaye mënuñoo nangu màggal Touba jot nga jël sa valise duy ko ba mu fees mel ni ku jëm sorti wala ku jëm linde miel wala ku jëm leneen loolu du ay teggin surtout ca dëkk ba dañuy ñaax suñu bopp rek di soññ suñu bopp yaa ngi dégg di ñaax suñu bopp di soññ suñu bopp ci ñu ko sañ a wax ngir yàlla yonte bi billahi wa rasuli bu màggalee Touba nañu xam lañu fa yóbbu solo suñu ko du màggal bi sinap du màggal bi ay tiktokeur ay mbër ay fecckat ay musicien dajaloo Touba di caaxaan ku ne di sinap di génn naan lii mooy màggal bi loolu du màggal bi Serigne Touba wootewul loolu Serigne Touba daf ne lil Moustapha nawaytuma yu dadliw sunnatul xarra wa inni ahmadu man Cheikh Amadou Bamba ma ñëwuma ci àdduna lu dul yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fi bàyyi woon mooy jàng alxuraan julli ci yonent bi ak sant màggal gi loolu la jàng alxuraan julli ci yonent bi sant ak bernde
su ko defee ci ñi ma ko sañ a wax ñu wàññi sinap yi munoo màggali loo topp bëgg koo sinap loo sol bëgg koo sinap foo jaar bëgg koo sinap boo xoolee suñu Abdou Rafaay yal nañu ko suñu borom fayal jàmbaar la ci yoon wi def na ci ay xutba am solo ci màggal bi wax na ne képp ko dem Touba war nga faa toogin woo xamante ni Serigne Touba bu ne woon tël doo defaraat sa toogaay te loolu yaakaar naa ab soññale bu am solo kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suñu jëmm ju xeebu ji ñooy sàkku ñaan rek bëgg maanaam suñu kàddu egg rek ñëpp xame ko noonu ñu xam ne màggal du ay caaxaan ñu xam ne màggal ak jaamu yàlla la ñu xam ne màggal bokk Serigne Touba di woote sinap taxuloon puukare taxuwoon yaa ngi dégg leneen nag leneen taxawoon liggéey jaamu yàlla waaw su ko defee Ibrahima ñëpp déggee ko noonu ñu ngi jégalu ñu ñëpp nag waaw ci ñi ma ko sañ wax rek ñu ngi jégalu ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw Thierno Ibrahima Faty defe naa ni kàddu yi am na solo macha allah ndax ñun ñi dëkk Touba di dem Touba xam nañ di fa sëñ bi tere waaye daanaka suñu mbokk soxna yi daanaka bu ñuy ñëw mbalit mi sëñ bi génne Touba dañ koy dugalaat ndax buñ nee xef yi ñuy pose ak gerefaas yooyu xeetal dañ koy tere yow ngay màggali daal di juy sa saak ba mu fees dee lekki sëfa daal di jël say xef dugal ci biir ak say wee kon mbalit mi sëñ bi génnoon Touba yaa ngi koy dugal Touba te loolu du màggal gi te nee nañ dëkkub jàmbur kat ku fay dem da ngaa war a xool li neex borom dëkk ba nga koy def kon nañu góorgóorluwaat ci solu nii góorgóorluwaat ci dal yi góorgóorluwaat ci laxasaay yi xoolaat yi ni ñuy yeesalewaatee màggal gi kon bu ko defee rek ñu xam ni loolu moo doon mbir mi waa garage bi nag ñu ngi sàkku ndimbal ci autorité yëpp yi nga xam ne ñoo ŋànk diiwaan bii di Sénégal maam ba ci président Diomaye ñu ngi koy taalal suñu loxo di ko xamal ni fii ci commune Kër Mbaye Fall garage terre bi soxla na ñun ndimbal suñu yoon ni ñuy daw neexul tëli bi neexul amuñu taxawaay bu assuré te loolu lépp bëgg nañ ñu bàyyi ñu xel te xam ne fii ay ndaw ñoo fi nekk ñu bëgg seen bopp nangoo liggéey jaamu yàlla bërëb boo xam ne dafa nekk mën na 200 personnes foofu entreprise la te li aju ci ñun wékku ci ñun dafa bëri kon nag dañuy ñaan rek ñu bàyyi ñu xel gertuñu te dañu xam ne ci njaboot gi la ñu bokk kon dañuy tënk foofu kàddu yi rek di santaat sunu mbokk mi nga xam ne moom mooy def seen yi yàlla def ko mooy mu egg fa tale yu mag ya fa ñuy dégg tele yëpp ñu dégg ko fa ndax ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo ci yoonu yàlla ak yoonu seen Tuubaa bi Thierno kon wasalaam lay tàggu وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur waaw ñu leen di présenté fii rek safar 18 safar di waajal màggal gi fii ci garage bi en face terre bi di sant yàlla bi nga xamante ni moo ñu ko fekkele waat ñu fekke waat ko te kenn manqué wul di sant mbooloo mi fi daje ñépp ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaw léegi soxna Astou ñi gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi léegi comme maanaam safar gi niñ ko teewee woon daaw ak bu ren bii léegi dama lay bàyyi nga nuyoo présenté wu nga wax ma ci sa xalaat luy ci sa xalaat ci safar bi. asalaamaaleykum ñu sant yàlla julli ci yonente bi sant sëñ Babacar si Seydina Mohamed ak borom bis bi ginnaaw yàlla nag bis bi moom lu dul kontaan rek defuñu ko sax parce que neex ku mu neexoon rek ren neex na ku ko raw lu ñu defoon daaw rek lañ def nañ lu ko ëpp ñu ngi ñaanal ñëpp nag di sant waa garage bi di leen gërëm parce que tey bu ñu demee bay taxaw si micro di wax rek yàlla la ak ñoom ñu ngi leen di sant di leen gërëm nag amuñu seen fay tey fu ñu yegg rek yéen a ñu fa yeggal parce que mbooloo mooy doole mais yéen a ñu dooleel doonuñu leen nag lu dul ay jigéen ci garage bi mais da ngeen ñoo jàpp téye ñu jël seen lépp teg ko suñu loxo doy looñu man nag moom aw ma leen même personne man dama leen di sant di leen ñaanal lépp loo leen man leen déwénee yàlla na yàlla defal leen ngeen man lu ko ëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yàlla nañu fi yàlla bàyyee. dama lay laaj maanaam safar gi daal biñ koy commencé ak léegi lan moo ci sa xalaat ci taxawaay bi ndax biñ koy commencé leer na la ni fii teer bi taxaw tey foofu la fa lañ ko njëkk a commencé boobaak léegi tollu si ñaata at ak maanaam taxawaay bi yow tey ji maanaam boo ci doon yokku lan nga si war a mën a moo xamante ni war nañ ko cee mën a gën a yokku pour mu gën a jëm kanam loolu laa la doon laaj. ginnaaw yàlla daal instant bi moom
affaire yi moom jaaragul na yoon neex na lool li ñuy ñaan daal mooy yokk taxawaay bi yàlla may ñu wér ak man-man yàlla doole yokku doole gi ak man-man gi te xam ne nag ñoom jàppale nañ ñu torop dooleel nañ ñu torop lépp lu ñu mënoon rek ñu ngi mën lu ko ëpp di leen gërëm. li wax kàddu yi am na solo soxna Astou am na solo bu baax a baax a baax li nga wax moom kenn mënu cee teg dara ndax safar gi daanaka ban koy commencé dañoo toog rek di waxtaan fee teer bi nekk tey jii ñu toog di waxtaan rek naan de garage yëpp ñi ngi def safar pourquoi pas ñun ñu taxawal safar en tant que garage bu toll nii boobu ngañ ngay mii place ma ngi nii ci teer bi ñu dend ngañ ne ma pourtant loolu war nañ ko idée la de war nañ ko de ma ne ko nañ ko taxawal ñu njëkk koo de première année fii si en face teer bi fii teer bi nekk nii tey foofu la place am nekkoon fi la nekkoon ñu njëkk ko faa def macha allah boobu ba tey gaa yaa ngi ciy jàpp année bu jot day réussir day gën a réussir parce que biñ koy njëkkee si ay ginaar lañ ko commencé woon ay ginaar defar ay sandwich gis nga tey ba ren gi yàlla mi ngi ñuy suturaal rey nañ ñaari nag te ñaan nañ yàlla bu déwénee jàmm ñu tëral fi ñeenti nag ci barke Serigne Touba ndax mbiru Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am loo ci def ren bu déwénee da nga koy gën a mën léegi nag man li ma bëggoon soxna Astou nga soññaatal ma suñu mbokku jigéen ñi ñu gën cee farlu gën cee taxaw. waaw suñu mbokku jigéen ñi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan ci yéen parce que tamit bañ demee wax leen hôtesse yi ñoom ñëpp kenn tegu si benn baat ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que tamit ñoom it jàpp nañ ci bu baax dooleel nañ ñu bu baax it mais dañoo ñaan yàlla bu déwénee ñetti nag lañ jëm ak hôtesse ba doyal moom lañ bëgg parce que suñu góor ñi ñu yàlla jox moom macha allah suñu xol sedd na guy bi ma sante yàlla julli si yeneen tamit nag sant sama góor gu baax gee nag ci nga yàlla ñoom laa ci teg ndax ñoom ñoo tax ñu toog fii tey ndax ñoom buñ ñu bàyyul woon ñu liggéey kon duñu mën a toog ci garage ba fi fekkee lii ñoom it ñu jaara sant lañ suñuy borom kër ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ñoom it luñ mën ren bu doy na ñu mën lu ko ëpp di ñaanal ñépp jàmm waaw maanaam daal man li ma siy wax moom daanaka fi mu toll nii bareetul lu dul di soññaat sama bopp di soññaat sama mbokk jigéen ñi ñu gën a laxasaayu gën a góorgóorlu ci safar gi te xam ni maanaam yoonu Serigne Touba moom loo ciy def moom yokkute rek nga ciy am mais doo ci am wàññiku mukk yokkute rek nga ciy am di ñaan yàlla bu déwénee maanaam nii ñu ko taxawoo rafet na trop macha allah bu déwénee mu gën a yokku nii gën a rafet nii te yàlla fekkele waat ñu ko kenn bañ a manqué ci barke bu Seydina Mouhamed kenn bañ a manqué waaw léegi soxna Astou kon dama lay bàyyi nga nuyoo kii tàggatoo ak ñoom ñaanal leen. maa ngi leen di ñaanal di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ci ngeen man ren yàlla na ko yàlla yokku déwén kenn bañ a manqué ñu ñi man ren yàlla na yàlla defal ñu man ko déwén lu ko ëpp bu kenn manqué bu kenn wuute ñun daal liñ mën a wax mooy amuñu seen fay sant nañ leen gërëm nañ leen ci kaw ba ci suuf mag ak ndaw góor ak jigéen sant nañ leen gërëm nañ leen amuñu seen fay nag yàlla rek lañ leen di bàyyee parce que lu ñu am yéen la nu ñu mel yéen la yàlla rek leen di fay yàlla rek koy fay waaw kon nag ñu daal di santaat yàlla rek julli si yonent bi di santaat rek suñuy ñaari waaj sant suñuy borom kër yi ñu bàyyi ñu toog fii te sant gi nag ci safar gi taxawaay bi am na ñun ciy jiital ndax lu ko mel ni sëñ Xalifa comme ni ko Alaaji Fay waxee sànq moom mention spéciale lañ koy waxal ndax daanaka moom bokkul ci maanaam tarixat Cheikh la bokk waaye dafa mel ni yoonu murit bi moom kenn ëpp ko ci Pastef wax dëgg fa yàlla kenn ëpp ko ci Pastef ndax fii boo ñëwee tey si bisu safar gi doo xàmmee murit doo xàmmee tijaan doo xàmmee laayeen ba si chrétien sax doo leen xàmmee te ñu ngi ci suñu biir doo leen xàmmee kon loolu rek doy na sant yàlla doy na sant suñu borom bu baax a baax di xam ne maanaam liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor liggéeyal ko rek moo wóor kon yàlla nañu fi yàlla bàyyi fi mboolem julit bu ko teewee ren ñi lay ñaanal suñu borom yàlla nañ ko teewee ay déwén yu gën a bari te bu déwénee lépp loo xamante ni def nañ ko ci ku ci ñàkk sa dërëm ku ko ci ñàkk bu déwénee yàlla nga ñàkk lu ko ci barke Seydina Mouhamed yàlla defal ñu sutura ak teranga mboolem julit nag ku ma tudd ak ku ma tuddul ndax làmmiñ mënut a tudd ñëpp mais xol
bi tudd na ñëpp ziar nañ ñëpp ba ci suñu chef de garage bi toog di Amadou Diallo ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax jàppale nañu si garage bi jàppale nañu ba fu jàppale yem ndax yëkkati sax bu amee wóor na yàlla danaan nii man samay jaaykat fu ma jëm ci garage bi dinaa leen utal place kon ñu ngi koy ñaanal yàlla moom it yàlla bàyyi ko ci suñu kanam bu baax a baax a baax ba taxawaay bi gën a yàgg ba fépp fu mu bëgg a yóbbu garage bi rek suñu borom eggale ko fa ci barke Seydina Muhammad ñi ngi sant bu baax lii lañ leen indiloon di waajal bu màggal bi safar gi ci fii en face terre bi kon sant nañ ñëpp gërëm ñëpp barke Sëriñ وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى kon ñu ñëwaat ci liggéey bi rek ak sunu président sëriñ Amadou Diallo nga xam ne mooy sunu njiit di sunu chefu garage ndax liggéey bi tey jii comme ni nga ko waxee woon sànq rek si ginnaawam egsee fii ñoom seen loxo ngi si biir ndax ñoom ñoo ñu dooleel ñu koy laaj rek nu mu dundee bis bi tey daal safar gi ak lu mu ci xam maanaam ni mu gisee bis bi daal maanaam noo dundee safar gi tey jii nii ak yëg-yëg ban nga am ci safar gi tey ginnaaw yow yaay sunu njiit te wax dëgg yàlla boobu ba léegi gis nañ ni yaa ngi ànd ak ñun liggéey bi tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi daal Amadou Diallo sunu chef de garage bisimilah. waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan waaw di sant maa ngi sant comité d'organisation safar bi waaw comme d'habitude rek at bu jot ci safar bi vraiment dañuy gis ne avancement bu rëy parce que wane na ne chaque année luñ def benn rek ci déwén gi si tegu dinañ si def ñett kon donc avancement bu rëy la te vraiment maa ngi leen di sant si déggoo bi ngeen déggoo si organisation bi di xàccandoo di dóorandoo vraiment gis naa ne lu rafet la waaw beneen bi mooy vraiment garage moom maay président bi bon man maay Amadou Diallo président du regroupement des chauffeurs du garage de Kamb Kër Mbaye Fall waaw wane na rek une fois de plus confiance bi ngeen am si man yéen a ngi may jàppale si liggéey bi si fànn bu ne waaw bon garage moom couche sociale yëpp laa jiite parce que am na ñu bëri ñoo xam ni dañoo retraité ñëw récupéré nañ fi ay xale yoo xam ne dañoo nekkoon si yeneen ñu récupéré leen installé leen si garage bi waaw ay maçon am na ay policier lépp a ngi fi daal couche sociale yëpp ñoo ngi fi waaw bon garage bi nag gis ngeen ni mu bindoo ak fi mu nekkee depuis 1996 ba léegi garage moo ngi existé te bokk na si garage yi njëkk si commune de Mbao. waaw président waaw loolu am na léegi ku jiite lu war a toll si ay 200 personnes si ñoo xam ne ñëpp ay jeunesse la di ay ndaw est-ce que yomb na si moom bañ tey ñu mën a taxawal lu mel nii. waaw 200 personnes dépassé léegi ñoo ngi si daanaka 300 personnes donte bëri na chauffeur yoo xam ni ñoo ngi dem si yeneen ñoo ngi métier du chauffeur bi mais dañoo am embauchement si yeneen entreprise am na ñoo xam ne sax ñoo ngi si état bi bon 300 personnes nag yomb na jiite yombul mais fi muy gën a yombe mooy vraiment man mii leen jiite déggal ngeen ma lu ma wax tamit ñu toog waxtaan si jugoo après mu continuer vraiment liggéey bi yomb na si man lool parce que mën nañoo toog at duñ fi gis xuloo duñ fi gis xeex te ay chauffeur yu bëgg seen bopp ngeen aussi waaw vraiment li ma gis daal Fall ñoo bokk ndey bokk baay liggéey bi tamit gis naa ne ni ngeen di recevoir clients yi tamit jafe na parce que clients yi sax dañoo dem ba familiariser ak ñun waaw ñoom à n'importe quelle heure de la nuit
ku si am problème sax am na chauffeur booy woo pour que mu ñëw jàppale la bu dee ay da ngaa voyage woon boo ko woowee ne maa ngi si national bi bis bi fa la ma wàcc sax am na chauffeur bu lay ñëw jës fii ba Sédiment loolu am na client yu bëri sax ñoo ngi ñëw di remercier chauffeur yi si loolu. heure bu ne tamit guddi gi gis naa ne yéen a yóbbu malade yi si hôpitaux yu mag yi heure bu ne buñ leen yeewee yéen ay jóg taal seen oto yóbbu malade loolu lépp gis nañ ko bu njëkk sax gis nañ ne même gendarmerie temps yi nga xam ne moo géré commune bi sax bu ñu mosoon di transférer yenn détenus yi sax te seen oto paanoon ñun ñoo leen di abal ay oto ñu yóbbu leen. ba pare gis naa ne si social da ngeen di taxaw si dëkk bi gis naa des fois am ay nit yu fi andi ay ordonnance sax ngeen andi ko ne jàpp si après ñu jël si kees bi jéem a traité kii boobu te gis naa ne social bi ngeen def si garage bi tamit wane na chauffeur bu am problème tamit mu ngi si bénéficié wu loolu tamit lu rëy la loo xam ne yéen a ma si accompagné waaw garage bi daal moo ngi noonu daanaka yéen a tax liggéey bi yomb si man waaw. waaw kon ñu wax dëgg yàlla dégg nañ kàddu yu rafet na lool yow it ñu lay santaat bu baax di la gërëm ndax wax dëgg yàlla ay njiit ngeen waaye da ngeen ñuy déglu di déglu suñu xalaat ndax bu leen neexoon xëy na ngeen diiru ak seeni mbag waaye defoo leen ko kon daal yow looy tàggoo ak lan ngay ñaan autorité yi. waaw comme niñ ko waxee rek comme que gouvernement bu bees lañ am te premier ministre Ousmane Sonko jiite ko président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji waaw am na yoo xam ne ñoo ngi leen di ñaan si assises yi ñuy jëm nii assise sur le transport ngeen bañ a boddi kenn parce que ñun ay acteurs lañ si transport ñun chauffeur clando yi am na d'ailleurs sax benn fédération bu existé ñu tudd ko fédération des chauffeurs de taxi banlieue te de passage maa ngi koy nuyu Pape Yoro Gueye jiite ko mu nekk loo xam ni tamit fu ne déposé nañ fa suñuy courrier pour que ñu recevoir ñu wax leen doléance yi suñuy doléance ak ñun li ñuy jànkonteel si biir métier bi waaw parce que mooy li may wax rek ñun création d'emploi lañ création d'emploi man sama garage bi rek recensé na presque 300 personnes 300 chauffeurs ñoo ngi fi ak lii bénéfice li si ginnaaw ak marchand yi nga xam ne ñoo ngi sama ginnaaw loolu lépp si garage bi tax ñoom ñu existe waaw kon donc ñoo ngi ñaan premier ministre ak gouvernement que ne ñun ñu déglu ñu boole ñu si assises yi parce que ñun ñu tuddee transport irrégulier non tur boobu vraiment koleetul ak jamono ji koleetul parce que transport irrégulier moom waratul ne si suñu milieu bi parce que ñun dañoo war a reconnaître waaw parce que c'est un mal nécessaire boo xam ni ñun kenn mënul dem bàyyi ñu nit ñi ñoo leen di yóbbu si coin yi gën a reculer si biir dëkk bi fu taxi mënul dem fu bis tataay mënul dem ñun ñoo fay dem ruq-ruqaani kon donc ñun dañoo war a reconnaître ñu mu gën a gaaw parce que loolu tamit dina tax ñu gis ñu bopp si transport daal waaw. kon ñu ngi lay ñaanal yow it yàlla defal la jàmm bàyyi la suñu kanam wax dëgg yàlla jigéen di wooñu dina ñaanal wax dëgg yàlla yan bi oyof sa kaw lool kontaan nañ lool kon di sant ak gërëm rek di joxewaat édition defe naa année bii di ñëw mu dàq ren incha allah di santaat waa garage bi ñëpp nag di sant sa gars yi ngay àndal liggéey bi ku mel ni Waly Banja Daouda Cissé Maas wax dëgg yàlla jigéen di woo la ñu daal yow nag moom ñun amuñu sa fay ndax yàlla def na la njiit waaye ngay njiit bu am xol bu rafet maanaam boo soñoon ñëpp dañuy nekk si jàmm ko am problème nga taxaw si loolu nag mën naa tëj foofu parce que tamit mooy li ma wax rek xam nga maa jiite mais am na équipe boo xam ne nii boo leen ne président rek wax ngeen bureau bi nga xam ne ku ñuy wax ku mel ni Pawad mooy secrétaire général bi Waly Banja Faye Daouda Cissé di commissaire aux comptes yi Massamba Ndiaye di trésorier yi ñooñu tamit vraiment bay nañ seen waar bu du woon ñoom tamit dina gën a métti mais yéen it surtout yéen chauffeur yi yéen it maa ngi leen di gërëm parce que bu ma jógee ngeen jóg lu mënti doon yéen ak may jàppale kon donc bu du woon yéen vraiment gaa bi du yegg si fi da ngeen ma jiital rek mais yéen vraiment yéen a gàcce gàllaama quoi vraiment ak
safar bi ñi si participé yëpp ba si waa dëkk bi ak jigéen ñi tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment ba beneen yoon rek incha allah. jërëjëf Diallo kàddu yi rafet na am na solo ñuy santaat soxna yi ñëpp dañu jàpp safar bi sant sëñ Abdoulaye mi nga xam ne moo rajo yi patron maam Thierno Mbengue wax dëgg yàlla chaque année moom it mu ñu siy defal yërmande yoo xamante ni bii duñu si laaj dërëm ñu koy ñaanal rajo mi fépp fu mu bëgg mu egg fa rek mu egg fa kon jërë ngeen jëf ñu def noonu ba beneen waajalaat déwén rek te màggali si jàmm yoon bi seddu guy chauffeur yi def ndànk yóbbu client yi si jàmm ak salaam kenn bañ a njëkkante kenn bañ a yàkkamti te xam ne ku nekk lay sa wërsëg rek di nga ko am ñii màggaleet waa jekkalaat seen i toogaay te xam ne dañuy màggali mais nekku ne dañuy dem sorti pour dem si meew koog solo rek li sëñ bi tere si dëkk bi daal ñu moytu ko tere yi jërë ngeen jëf di santaat suñu waa ji yor caméraman bi nga xam ne wax dëgg yàlla ku baax la boobu ba léegi mu ngi ànd ak ñun si bis bi di topp safari di leen ñaanal ñëwet yàlla defal leen jàmm jërë ngeen jëf إلى ولي المؤمنين والشكور